Kon nak mbokk yi comme ni ngeen ko xamé rek yeen ngi suivre sen télévision ADI TV ci besu tabaski bi ñi fas yeen rek am luñ leen indil ci ciossanu Sénégal loolu yépp nek lu am solo ñu ngi nuyu nak kilifa kër ga di Seigne Oumar Ndiaye di ko ñaanal jamm ndax kilifa ga so amé jamm ñepp am jamm di nuyu rek képp ko xamni rek yaangi yëngu ADI TV fofu ci Italie ñu ngi nuyu ñepp faté wuñu kenn di nuyu rek Walimata Ndiaye nek tam fofu ci Italie faté wuñu ki xamné moy Kati Diang nek ci Italie di suñu xarit di suñu soppé
Thank you.
Thank you.
Thank you.
tirante.